salatu tasbiha comme li len cheikh wax nafila la comme nafila yep waye nak yenen salalahu alayhi wasallam da ci wax lu mu waxul ci ben nafila motax julit yi yenen bi sallallahu alayhi wasallam bayam abbas comme niko cheikh waxe mom la yenen bi non bay ndax abbas mok abdullah mi jur yenen bi ño bok ben bay muy abdul muttalib mom la ko di papa kay ma may la lo xamni soko defé yalla balla sa bakari jek bakari muju bakari nga tay bakari nga tayul pap xam nga lumay wax dama nan dal contour zero la la yalla di defal abbas niko waw lolou lan la muniko salatu tasbiha yonentibi sallallahu alayhi wasallam abbas niko waw lolou kagn la koy def yonentibi sallallahu alayhi wasallam ni bayam abbas boko mané bis bu jot nga ko def bayam abbas niko buma ko manul bis bu jot muniko semaine bu jot nga ko def bayam abbas niko ya rasulallah bu fekke manuma ko semaine bu jot muniko wer wu jot nga def ko bayam abbas niko ya rasulallah bu deni sama jot mayuma wer wu jot ma def ko muniko def ko at mu jot bayam abbas niko bu deni manuma ko def at mu jot yaron sallallahu alaihi wasallam niko nga fexé ba def ko ben yoon ci sa dundu bayam abbas niko waw lolu luma ci am buma ko defé muniko bakkar yi nga tayul yi feñ yi nebeutu yi nga yek ak yi nga yegul lepp lala yalla subhanahu wa ta'ala di bal bayam abbas ne ko ah masiwal ko wala muyem ci man rek yaron sallallahu alayhi wasallam ne ko siwal ko kula neex may ko ko lola nak moy dem tey ba ñew fi ci bir 2s tv cherif mami baxé len ko pour yow mi ci sa neek te amo ko la jité nga def ko nafila la ñenti rakala da ngay budé guddi da ngay julli ñaar selmal bo selmalé nak bul fi wax jogal kabarat indi wat ñaar selmal amul liqam amul ben nafila buñuy liqamal kon yaangi sa njaap djublu nga penku allahu akbar ngay def bo wacce sa loxo ba nga tek sa loxo sa dun bo ci def baxna taril sa fatiha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin bamu ag sar wo tari baxna waxnañu ay wadduha waye sar bo tari rek baxna tari nga fatiha ci kaw tari nga sar ci kaw legi ni nga taxawé non nga def subhanallahi walhamdulillahi ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر شريف غي نيان رياليزاتور بي مو بيندل لين كو كون سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر موم غاي ديف بيغا تاري فاتحة أكثر بودون بنين جولي داغاي روكو موي جاب سو اوم بي ديديت تاري غا فاتحة بامو اغ tare nga ci misal iza jaa bamu jeex nga wax subhanallah do ko wax ci kaw nak wax ko ci suuf subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar nga wax ko 15 fois boko waxe 15 fois nga seug ni sey om mom lañuy tuddé ar-ruku' ruku' nga def subhanallah do def dara da ngay seug rek tambali subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر يوم ما سيتان نك فوكاي واخي رك ندانك غا كوي واخ دوكو واخ سي كاو دانك كوي يلو ديف غا كو 10 غا سيغي كون ام غا 25 بيغا سيغي بول سجود سيغي غا سي ركو نونو غا تخاوي واخال سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر غا ديف كو 10 كون ام غا 35 نيل الله اكبر لو سجود سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ديف كو 10 كون امغا 45 غا سيغي توك ني دو ديف اللهم اغفر لي داغي سيغي ريك توك تامبالي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر غا ديف كو 10 كون امغا 55 سجوداتل دوزيام سجود الله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ديف كو 10 كون امغا 65 سيغي واتال تي سجود بي بول جوك بريمير راكالا توغال ديف كو سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر 10 كون امغا 75 غا جوك الله اكبر تاري بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بفاتحة جيخ تاري نغا سار تي مثال قل هو الله احد الله الصمد بمو جيخ نغا ديف سبحان الله والحمد لله كوم نانكو ديفي وون 15
kon rakka bu ne bo xolé sherif da ngay am 75 fois fenn rek ngay def 15 moy bo taré fatiha ak sa fofu 15 ngay def bo ru ko wé 10 la nga siggi 10 sujjot 10 la siggi tok 10 sujjotat 10 siggi wat tok 10 doga jog ci premier rakka ba deuxième rakka nak bo togué boko defé 10 ba paré bu la nexé nga taya at tahiyatu lillah bo taya wulit wañiwul dara bo taya mo gën waye bo taya wal wañiwul dara ta def nga ko 10 def nga taya ba paré nga ni assalamu alaykum kon am nga ñaari rakka ñaari 75 ñaata la 150 nga dal di jog bi nga jogé sanni wat kabar defat fatiha tarisar ci kaw subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 ruko 10 muy 25 sigi 10 muy 35 nga seug 10 muy 45 sigi 10 muy 55 seugat 10 muy 65 sigi 10 muy 75 nga juk taxaw tari wat fatiha ci kaw tari sar ci kaw def 15 ruko 10 sigi 10 seug premier sujjot 10 sigi tok 10 sujjotat 10 sigi wat tok 10 muy 75 nga taya dal ni assalamu alaykum neena la bo taya wulit wañiwul dara ci julli gi ni assalamu alaykum bo bolé ñaari 75 day 150 nga def ko fois 2 muy ñenti rakay jox la 300 subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ko xamantani mano subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar bo defé subhanallah walhamdulillah baxna ku yalla dogalit nga am kulay jité ki lay jité mom sa bu matalé bu siggé bul fa dé di motali sigil ndax qira'atul imami qira'atukum mom momu la jité mom bu matalé rek matal nga comme mom seugna même bo matalul won seugal sigina même bo matalul won sigil cheikh defé na ni lolou nga ñu santone kon nak lolou moy salatu tasbiha ku yalla dogal nga ne sa keur nga gor golu def ko lo xamni dañ lay bal bakkar yi jekk ak yi mujju yi nga tay ak yi nga tayul te ñun dañu bari bakkar benen bi moy nga def ko guddik laylatul qadri bo ci bolé allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni li dal ko agal bala ngay teud nga ñaanal yalla deux es yalla def fi jamm def fi sutura ñaanal alaaj njaay waye ñaanal rew mi ñaanal cherif mamin aydara wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jere jeuf khali ousmane yalla yalla fay yalla yalla taxawu